jërëjëf Serigne Sayer Kane jërëjëf kan ak sopp guñ leen sopp la rek. samay soppeek ñi may topp gërëm naa leen di leen sopp di bég lool yéen ñi may topp na ngeen am nag yu nuy sopp samay soppeek ñi may topp gërëm naa leen di leen sopp di bég lool yéen ñi may topp na ngeen am nag yu nuy sopp ñu baax ngeen yéen da ngeen may fit ak jom yéen a tax ba ma way di way tey wey da ngeen maa ngoy na ngeen gën a raw te mucc ci ay ñu baax ngeen yéen da ngeen may fit ak jom yéen a tax ba ma way di way tey wey da ngeen maa ngoy na ngeen gën a raw te mucc ci ay bu may way xel mi nekk ci yéen ma jug tey ngir di santaat leen di leen way ak di sargal leen ku leen gën fii de yombu la seen ni koy wax nag ka koy dégloo di mbokkam kon na koy bégloo na def ci xelam ni ñay dégloo bu dul woon ñoom mu noppi xuloo ni koy wax nag ka koy dégloo di mbokkam kon na koy bégloo na def ci xelam ni ñay dégloo bu dul woon ñoom mu noppi xuloo ku jóg bay wax na xam la mi wax te bañ koo rax te bum masa wax lu fi yeefit na mbaa muy wax lu jekkul jaaduwul bu ko wax ku jóg bay wax na xam la mi wax te bañ koo rax te bum masa wax lu fi yeefit na mbaa muy wax lu jekkul jaaduwul bu ko wax. am na solo lool bàyyi si xel bu baax a baax ak sa am na solo tawfiix rek jërëjëf waay. ñi may topp ak ñi may bàyyi xel dama bég lool ci yéen di biral sama cantak di leen njukkal ni ngeen def nii de daa yombul ñi may topp ak ñi may bàyyi xel dama bég lool ci yéen di biral sama cantak di leen njukkal ni ngeen def nii de daa yombul. sëñ Sayer Kane ñu ngi lay ziyaare bu baax di wax ne amatina solo lool macha allah. ni yéen seen baax gi ngeen ni wane te yéen a ma gën te farmatane ni sak suur fon bi jekki sone ma jël muy soppe ñoo ma wane Sayer Kane yow yokkal jom Sayer Kane yow yokkal jom te fonkal nit ñi am say ndam ni boo fonkul sa nit ñi nga am ku lay diglooti ak di la xam. Sayer Kane yow yokkal jom te fonkal nit ñi am say ndam ni boo fonkul sa nit ñi nga am ku lay diglooti ak di la xam na yàlla saxal ma man ci njub saxal ñi ma bëgg ñëpp ci njub te iblis noon ba bum nuy jub li feeg ñi ngi togge cin di ko ub na yàlla saxal ma man ci njub saxal ñi ma bëgg ñëpp ci njub te iblis noon ba bum nuy jub li feeg ñi ngi togge cin di ko ub sama xola sedd moo tax tey ma doon njukkal ñu baax ñi ma ngoy na yàlla musal nu ñun ciw ay li feeg duniya di am ay bay sama xola sedd moo tax tey ma doon njukkal ñu baax ñi ma ngoy na yàlla musal nu ñun ciw ay li feeg duniya di am ay bay. bii neex na de envoyé bu lépp waay ba sa enregistré ngay def waay. neexati na waay waaw lii neexati na waay waay macha allah ñu ngi lay jaajëfal. kii def taarif bi laa wax Sayer Kane la tudd xam naa béy nga sant ko nag. suñ Sayer maa lay siyaare bu baax a baax mais taalif yi nag dañ ci baaxe ko waa taalif yi dañ ci baaxe. yow moom say thème day am solo lool macha allah foo génn rek ñu ne foofu la. laf cat yal na yàlla yokk xam-xam bi wéral baat bi rek ci barke Serigne Touba. yal na nu suñu borom tegal mépp ndox yal na nu wan aw yoonam yal na nu booleeg ay soppeem lépp lu yàqal yal na nu suñu borom féewaleeg moom